xilaafa amiril muminina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu di amirul muminin di Ali ibn Abi Talib. Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaf ibnu Abdil Muttalib. Abu Talib moom mi ko jur moo way jur yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn ñuy ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu daan ko dàkkente la Abu Turab. ndeyam di Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim. nan la meloon? Aliyun radiyallahu anhu dafa doonoon ko am njaram, dafa leel waaye nag ku bari kawar la woon. leel ji teewul mu bari kawar. mu doonoon nit ku digg doomu it, waaye nag ci gàtt la gën a jëm. doon ko am biir, doon ko rëy ak sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi. sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin. Aliyun radiyallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonente bi seereeloon ni niti aljanna lañu. Aliyun mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo ca ba muy doog a ñëw Madina. Aliyun mooy gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo yoroon doomam ci jigéen muy sangu jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha. Aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islaam, di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi te mooy yarekat yi, bokk ci jàmbaar yu siiw yi, bokk ci way dëddu àdduna yi, bokk ci way xutba yi, way discours yi ñu xam, di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaaraloon ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu moo jëkk a jëbbulu ci gone yi, mësula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ. bokk na ci ngëneeli Aliyun radiyallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay ci loxoom la ko teg ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw. mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe mu defe ko noonu. Aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk, ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina ni ko nga wóotuma fi. moo tax Buxaari ak Muslim net li nañu jële ci Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina toogloo ko fa ci gaswatu Tabuk. mu wax yonente bi ne ko yow yonente bi yàlla bi danga may wuutal fii ci jigéen ñi ak gone yi. nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa, ndax bëggoo wàccuwaayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man, lu dul ne li ngeen di wuute mooy ab yonente amul sama gannaaw. ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey net li nañu jële ci Sahl ibnu Saad ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca yawma Xaybar ni raaya bii de danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la yàlla jaarale fatxo gi. mu doon ko bëgg yàlla akub yonenteem, waaye yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko. ku sopp yàlla la ak yonente bi, waaye yàlla akub yonenteem it sopp nañu ko. nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu,
waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu waaye yonente bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib ñu ne ko moom de ay bëtamay metti mu woolu ko ba mu ñëw mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam. Muslim ba tey net li na jële ci Sa'd ibn Abi Waqqas mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaa'aka min al-ilm فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين aaya boobu de ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraani jóge woon Najran aaya bi wàcce di wax yonent bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkalee jóge ci yàlla nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom ngeen woo seeni doom nu andi sunuy soxna ngeen sunuy jigéen ngeen andi seeni jigéen ak sun jëmmi bopp ngeen andi seen jëmm ñu waat ci yàlla na yàlla wàccee rëbbum yàlla ci ku waxul dëgg. dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Huseynu daal di wax ni allahumma haulaai ahli loolu di ab cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja te mooy weeru Tabaski ci atum 105 ci gàddaay gi. Abu Hatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan ba ñu ñëwee ci Ali ngir bëgg a jaayanteeg moom Ali dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo loolu ci loxoy ahlu Badar waa ahlu Badar ci la nekk. waa ahlu Badar daal ku ñu tànn ngir mu nekk ci xalifa rek kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na. waaye kenn desul ci waa ahlu Badar te ñëwut ci Sayyiduna Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi lépp muy bañ. bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii lu tax nanguwuñ jaayante yow mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci. waa Misra wax nañu dañoo ñëw waa Misra te ñooy ñi rewalte woon barey Sayyidna Usmaan radiyallahu anhu ñëw ni ko tàllalal sa loxo ñu jaayante yow ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak reyam ngërëmul yàlla la. nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg ak reyam mun la nekk mukk ngërëmul yàlla du ngërëmul yàlla. dañ ko rey te du gëtan lañu ko reye du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko du lenn lu war a tax ñu rey ko rey giñ ko rey de nekkul mukk di ngërëmul yàlla. wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Omar tànnoon ñu bokk ñu doon ahlu shura bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi bokk ci al-ashara mubashara bil janna ñuy tànne fi saxaaba yi Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam wax nañu ni ñu jëkk jaayante. am nag ñu wax ni bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante ndax bu ngeen jaayante wu di fi dara du ci taxaw. wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañ a bañ. waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante Sayyidina Ali ci loxo ndi joram te loxo bi booba dafa semoon dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon dal di ci fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi. am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayantee te loxo bi mu jaayantee xaw a sem kooku dañuy wallahi inna hada al amra la yatimu daal ni lii de du jàll. ki jëkk jaayante loxo bu manqué la
wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def gaaf xawoon na ko gaaflu ba ni wallaahi bëggewuma ko woon noonu waaye nag noonu Aliyun génn ca jàkka ja boobu mi ngi sukkandiku ci xala mel ne aw yat wu lunk rabbalamaan kaala woo kalak xas yor ñaari dàllam ci ay loxoom mbooloo mépp nu daldi fàq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lamsaar yi ñi ñu wax ni ñoo wuute jaayante gi bokk na ci ñooñu Suhaybu ar-Rumi ak Usaamatu ibnu Zayd ak Qudaama ibnu Mat'un ak Abdullah ibnu Salaam ak al-Mughira ibnu Shu'ba ñun ñëpp dañoo wax ni dañoo wuute woon jaayante gi ñooñu ci muhaajiroon yi lañ bokk te dañoo wuute woon jaayante gi ba tey tudd nañu ñenn ci ñu wuute woon ci lansaar yi ba jaayante wuñ boole nañ ci Hassan ibnu Sabit ak Ka'b ibnu Malik ak muy Abu Sa'id al-Khudri ak Muhammad ibnu Maslama ak an-Nu'man ibnu Bashir ak Zayd ibnu Sabit ak Rafi' ibnu Khudayj ak ñeneen wax nañu Nu'man ibnu Bashir moom dafa jël baaraami Naa'ila mi nekkoon soxna si Ousmane ak mbubbam Ousmane ndax dañoo wax ne soxna soosi bi ñu rey Ousmane da ko doon jéem a défendre ba ñu daggaale ca tënk la léegi nag mu jël tënk loolee ak baaraam ya boole ko mbubbam Ousmane mi ñu ko reyee daal di dem saam ngir di sàkku ak xettaliku Muawiya teg mbumoo mi ak baaraam yooyu ci mimbar bi ngir nit ñi gis ko mu fab baaraami loxo bi wékk lonk ko ci poosu mbu mi daal di woo nit ñi nag ni leen nag deret ji ñu tuur fokk dañ ko war a lijjanti Sayyidina Aliyun premier xutba bi mu jëkk xutba dafa sant yàlla tagg ko soññ nit ñi ci alquran ni leen yàlla dafa wàcce ab téere muy gindee mu leeral ci li baax ak li bon jël leen li baax te bàyyi la bon mu soññe it ci wattu ormay jullit yi wattu seeni alal ak seeni der ak seeni deret wax ci biir xutba bi ni jullit mooy koo xam ni jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxoom soññ it nit ñi ci mbirum alaaxira soññu leen ci topp ndigal ak bàyyi ak mooy fàttali leen xéewal yàlla yi mu leen defal daldi jàng aaya bi muy waskuru id antum qalilun mustad'afuuna fi l ard taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri aaya bi da leen jàngal fàttali leen ba ñu néewee doole lool di ragal fu ñu toll di tiit nit ñi faagaagal leen yàlla tàppoo leen dimbaleen leen boppam mu fàttali leen aaya boobu moom Seydina Ali radiyallahu anhu waaye nag Seydina Ali mboolem ak xilaafaam jamonoy xilaafa gépp ay fitna la ak i rëng-rëng tàmbulee ci waqaatul jamal bi doxoon diggante mag soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr mawqiatu Siffin topp ca fitnay xawaarij yi topp ca ba mi ngi jeexe ci ni ñu ko reyee radiyallahu anhu fitna yooyu kon dafa ànd ak moom rek diiru xilaafa gi ba ni ñu ko reyee moom Seydina Ali ana lan moo xewoon ci wàllu politique ci jamono Ibnu Kasir day wax ni bi ñu jaayante ak Ali radiyallahu anhu ba noppi Talha ak Zubayru dañu dal di ñëw ak lenn ci kilifay saxaaba yi radiyallahu anhum sàkku ci moom ni ko nag fokk nga taxawal géttan gi fokk ñu seet dereti Ousmane nu ñu ko lijjantee ba ñi ko rey ñu rey leen waaye mu jéggalu leen ci ni leen
ñii ko rey dañoo am mbooloo ak ñu leen di jàppale ñu topp ci seen ginnaaw mënaguma ko léegi mënaguma ko fokk ngeen tey Zubayru sàkku ci Aliyun mu fal ko Kuufa ni ko jox ma falu Kuufa dinaa la andil ay xeexkat ma dajale mboolem ñu fa nekk ci ay jàmbaar ñu ñëw ngir nga mën a lijjanti lii wax nañu Talha sàkku ci moom ni ko man boo ma falee Basra dana la andil ay soldat ngir nga mën a lijjanti mbooloo mii ngir ñu taxawal li ñu war a taxawal ba xawaari jooy yi nga xam ne rey Ousmane ñu mën leen a rey waaye ñoom ñaar itam mu ni leen rek fokk ngeen tey ba ma seet ko ba noppi wax nañu ni Mughira ibn Shu'ba dafa ñëw ci Aliyun ginnaaw loolu ni ko man de li ma gis mooy ñi ñu faloon ñi Ousmane faloon ci ay béréb nga bàyyi leen ci réew yooyu ñu leen falewoon bu ñu la nangoo topp ba ñëpp topp la nga doog a tàmbali na nga seet koo ci wuutal nga wuutal ko fay bàyyi it nga bàyyi ko fa waaye mu ne ko waaw baax na loolu dinaa ko seet ba tey waxu ko lu la mu bëggoon a dégg waaye ñu wax ne ci ëllëg sa moo xeetu mu soo ba ñëw fa ni ko li ma gis sax demal mooy nga gaawe soppi gi folli leen ngir nga xam ñi la nangoo topp ak ñi lay moy wax nañu ni ñaari xalaat yooyu mu wax ko Ibnu Abbas wéet ak moom leeral ko li ko Mughira waxoon démb ak li mu ko waxaat tey Ibnu Abbas ne ko démb de daf laa laabiré woon waaye tey daf laa war wax nañu ne Mughira bi mu déggee loolu dafa wax ni waaw wax na dëgg dama ko laabiré mu bañ nangu wut sama laabiré moo tax ma war ko Aliyu laaj Ibnu Abbas ni ko lan nga gis muy xalaat Ibnu Abbas ni ko li ma gis de mooy surtout Muawiya nga bàyyi ko sàmm loo mën a def Muawiya moom na nga ko bàyyi sàmm Ali ni ko wallahi la utihi illa sayf Muawiya duma ko jox lu dul jaasi Ibnu Abbas ne ko yow day jàmbaar nga waaye nag amoo xelum xare ndax déggoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xare naxante la ni ko it ñii di la rafetalal génn dem Iraq ak bëgg fee bàyyi Madina loolu it day man ànduma ci waaye loolu lépp Aliyun bañ ko rek ni ko nag laaj naa la xalaat na nga ma jox sa xalaat waaye bu ma wuuteeg yow ci xalaat nag na nga ma topp ndax yow topp ma la ñu da digal Ibn Abbas ne ko waaw li gën a yomb ci man de mooy ma topp la mu ne ko kon da ngay dem Saam ma fal naa la fa mu ne ko su ma fa demee Muawiya dina ma rey di damay rey fayi koo ma Usmaan mbaa mu tëj ma lu ko neex mu def ma ko ngir jege gi ma la jege ci mbokk ñu ko dem Saam di fa falu ji moom du xalaat noonu Aliyun daal di tàmbalee fal ñi mu bëgg a fal ci béréb yi nga xam ni ñooy moomee di islaam mu yabal ca Basra te xam ngeen ni booba ginnaaw bu Xijaas jàllee Iraq moo fi nekk bu ko defee Basra ak Kuufa ñoo fa nekk nga dem Saam jóge fa dem Misra moomeel yi rek ñoo fi nekkoon buñ ne Saam nag lim làmb dafa bari waaye daal mu yebal ca Basra Usmaan ibnu Hunayf Kuufa mu yebal fa Imaara ibnu Shihab ci muhaajiroon yi la bokk Yaman mu yebal fa Ubaydullah ibnu Abbas Misra mu yebal fa Qays ibnu Saad Qays mi doon doomi Saad ibnu Ubada
Saam mu yebal fa Sahl ibn Hunayf noonu ñi mu yebal Usmaan ibn Hunayf dem moom Basra ba mu demee mbooloo ma dal di juyoo ñenn ñi topp ko ña ca des ne ko duñ jaayante mukk te du dañoo rey ñi reyoon Usmaan mu def ñaari xaaj. Imaara ibn Shihab moom itam dem Kuufa daje ku ñu wax Tulayha ibn Xuwaylid ci yoon wi mu ne ko dellul ndax kat fii duñu fi wuutale Abu Muusa mii fi nekk duñ ko wottee kenn boo dëppul ma rey la. Ubaydullah ibn Abbas dem Yaman waaye ka fa nekkoon muy Ya'la ibn Munya te mooy Ya'la ibn Umayya Munya mooy tur ndeyam Umayya mooy turu baayam Ya'la ibn Umayya moo fa nekkoon. bi mu agsee mu dajale mbooleem alal jawan ca baytul maal nga xamante ni mooy diggante galag yaag asaka yaag yépp mu dajale ko rombanteeg moom ñu për dem màkk bañ koo faale loolu mooy ni ko pal gii ñu def fal d'accorduma ci. Xays ibnu Saad dem Misra ba mu demee nit ña xaaj ñaari xaaj ñenn ñi nangu koo topp ñenn ñi ñoom dañuy xaar ba xam ñi rey Usmaan yan taxawaay lañu ci taxaw ba noppi doog a jaayante kenn. Sahl ibn Hunayf mi jëmoon Saam ngir war a wotti Muawiya moom mbooloom fas la dajeel ci Tabuk ñu ni ko bu fekkee kenn la yónni ko lu Usmaan dëppal mu daldi dëpp. bi xibaar yooyu agsee nag Aliyun dafa woo Talha ak Zubayr ni leen li ma leen doon moytandikuloo ci bëgg ngeen tey di lépp tàbbi na xew na. ñu daldi koy tàggu ñu ko dañoo bëgg a dem Makka ngir umra ji mu jox leen ndigal ñu daal di dem. Aliyu ak Muawiya ak Abu Muusa moo nekkoon ca Kuufa Muawiya nekkoon ca Shaam annu Aliyu wax ak ñoom. Aliyu benn bataaxel Abu Muusa laaj ko ci lu mu nekk Abu Muusa tontu ko ne ko waa Kuufa ñii nag man jaayante na maag mbooloo sàngam nag gàntal nañu mu leeral ko lépp ba lépp leer ci moom daal ñi nga xamante ni nangu dañ ko topp ak ñi nga xam dañoo lànk nga xam jaayante gi daf ko koo jël téyel foofu nag waaye nangu daa topp gi nag. Muawiya ne dañoo wax ne ba mu ca yónni na ndaw waaye tontuwul ba ca weeru ñetteel wa ñu reyee Usmaan ba mat ba ci ñetteel weer ba Muawiya woo benn waaye bokk ci giiru ko Abs jox ko ab enveloppe kasse ko bind ci kaw min Muawiya ila Ali lii mi ngi bàyyi ko ci Muawiya jëm ci Ali. waaj ñëw jox Ali yu te bataaxel boobu bi mu ko teppee gisu ca dara ndekete xottu enveloppe waaye aw kayit sax newu ci. Ali yu laaj waaj ni ko lu xew sa gannaaw mu ni ko ndax ñeme naa dinaa ñeme wax mu ni ko waxal mu ne ko mbooloo moo bàyyee day bëgguñ lu dul fayu. Ali ne ko fayu ci ku ñuy fayu mu ne ko juróom-ñaar fukki mag bàyyi naa leen fi ñoo xam ñu ngi jooy ca ron mbubbum Usmaan ca kaw ñu teg ko ca mimbar ba ca Dimashq. nee na Ali yu fa fay wax ni yàlla man day maa ngi lay xamal ne ku dañ laa ci dereti Usmaan. noonu Aliyun daldi doggu ci war a xeexi ak waa Saam